alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaande yam jiitu ci ñoom bugaram waaye ñu ngi njukkal daj dëpp gi lépp ñëpp fajkati aajo yi farkati bakkaar yi bàyyi daam ak aas waaye Omar Malle Thiam jekk faas rafet kaala ma ne borom dënd bu yaatu bi jabru kas nga yërmande gi yàlla gi di wax ñu fi toog ñëpp nañu wax jërëjëfe Baye li tax ma gaaw jël micro bi mooy programme tey dafa bëri moo tax bi Baye Mbaye di jàng alquranam ju neex ji xam naa ne buñ ko toppee rek mun nañu yóbbu ba fajar te dañ bugg a déglu dara ci Cheikh Ibrahima Diouf moom alquranam duñ ci doyal Baye Mbaye cubb ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may wér yal na yàlla wëttu baatam yal na yàlla dëgëral taxawaayam nit la koo xam ne bu am yëg ci ñun la xeebut suñ xew amul lu ñuy organiser mu yëg ko te du ñëw te bu ñëwee du fi jëlee dara te bu beneenee bu yëgaatee suñ xew ñëw kon yàlla rek ko fi indi te war nañ waxtaanee Cheikh Ibrahima Diouf maa ngi nuyu nag ñi ma fi fekk ñëpp góor jigéen mag ak ndaw kenn ku ci nekk ñu ngi koy wàccee ci wàccuwaayam addiye ji buñ koy dajale sax damay am kersa ndax lim jëm si ci man soxla naa ko attention ku soxla xaalis la ay milliards laa bëgg waaye damay wax ne mbooloom Baye wala kaana bu mel ni man Baye Diouf ma toog ñu may laajal addiya dafay gis day rëy ay jamono surtout bu ñuy laaj tax mu xaw a dëgër su ma deret ji daf may xeeñ fi ma toog mais nag foog nga bàyyi mu jàll rek ndax joxe addiya mooy këllal yelwaanukaay taalibe joxe addiya ci la ñuy jëriñoo te Baye nee na nañ ko xitmal buñ ko xitmalee jëriñoo kon yëkkati addiya joxe ko ngir Baye joxe ko ngir Baye Diouf dañ koo joxe ngir yàlla joxe ngir Baye mooy joxe ngir Cheikh Tidiane joxe ngir Baye mooy joxe ngir yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ngir Baye mooy joxe ngir yàlla kon buntu boobu buy ubbeeku di buntab jëriñookaay duñ ko tëj moo tax rek ñu ciy noppi bi ma yégee nag ne ñëpp am nañ yéenay joxe te seen poos yi li ma dal moo leen dal poos yi dara nekku ci dëgg-dëgg may bañ ñu perte temps bi ma ne naa jël micro yi wax li may wax ci Cheikh Ibrahima Diouf bi ñu fi dajale suñ paree kilifa yi fi teew am na ñoo xam ne danañ jël kàddu wax sant gërëm ñaan su ko defee ñuy ñaanalante ndax réeréewu leen ne tey jii mooy ziyaare Cheikh Ibrahima Diouf te tëgg ko saasaas réeréewu leen ne tey jii programme yi ci pays bi dafa bëri xataa suñ bàyyi Mouhamadul Makhtar Ka bu mam Cheikh Ibrahima Fall bu bàyyi tey la gàmmum bi te dama ca war a dem maa ngi bàyyi ak cant ak murit sama buntu kër Cheikh Khadim Kamal dégg nga ko programme yi daal tey dafa bëri moo tax ma naan presting noonu rek waaye man su duutoon loolu mun naa fee fanaan ba jant bi fenk man fekk ñu ngi dem ci yàlla rek man mun naa koo digérer dégg nga ko ndax noonu la ñu suñ màll bi yare pour ñu def briefing rek mu gaaw nuyu naa ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi ndokkeel waa Kossy Dakar waaye maa ngi ndokkeel Cheikh Muxtaar mi nga xam ne moom moo sàkku bés bi ñu may ko yaakaar naa su ma juumut bi deuxième édition la mosoon nañ ko fay def dégg nga ko mu dolliyaat ko tey pour ñu waxtaanee Cheikh Ibrahima Diouf damay wax ne defoon naa ci moom waxtaan woowa wër na lëmbe na internet bi foo bés rek di nga gis ñu wax la Baye Diouf mu nga nee di waxtaanee baayam Cheikh Ibrahima Diouf waaye waxtaan ba du waxtaan boo xam ne waaj nañ ko waajuñ ko préparé wuñ ko ci benn boor defuñ ci benn gëstu yi dañoo toog rek li ñu xaal bi sànni ñu joxe ko pays bi gërëm na moo tax xam naa ñu multiplier ko tasaare ko mu tas benn groupe waa kër Cheikh Mouhamad Nazir ca Gambie ñoo ma jox rek ma def ci benn message benn vocal bu gudd mat na 1 heure de temps di wax ci kan mooy Cheikh Ibrahima Diouf ñoom ñoo jël message boobu nag tasaare ko moo tax nga gis ma tëb rek song Ibrahima Diouf waaye damay wax ne sooy waxtaanee nit yoon la pour nga wax ñi ko meññi wax cosaanam wax askanam danaa tënk tuuti Cheikh Ibrahima Diouf waaye yéen ñiy déglu te xamu leen ki ñu waxtaanee Cheikh Ibrahima Diouf mooy géwélu Mawlana Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Diouf mooy ki xam ne Baye
Cheikh Ibrahima Diouf bi nga xamee ne Baye mën nga xam ne boppam moom la béy bi tëbb xaal mu wax nit ñi kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim wax nag bàyyi zahir wax bàyyi baatin wax bàyyi baatini baatin maanaam feeñu waaye fenn fu ci nekk rek Cheikh Ibrahima Diouf laal na fa Baye muy ku yéeme di borom kashfu di jëmm joo xam ne yàlla daf ko may xam-xamu woy njëkk ak woy mujj jamono ji muy dund dara umput ko jamono yi ko passé lépp la xam jamono yi ci kanamam lépp la Cheikh Ibrahima Diouf xam moo tax mu wéyee loolu waxteeti xam-xam yoo xam ne da lay wóor ne lii mbiri démb la lii actualité la lu ñuy dund tey la mais di wax loo xam ne ñëwagut tôt ou tard dañuy dox jëm ca danañ ca egg te danañ ko teg bët loolu yëpp danañ ko yaatal ci kanam muy ku yéeme di waajoo xam ne bàyyi ko may ndigal ca lam doon def parce que bàyyi buñ ko xamut toppin biñ ko war a topp dana des te su boobaa duñ ko mun a jëriñoo moo tax nag mu dimbale ñu indil ñu Cheikh Ibrahima Diouf Cheikh Ibrahima Diouf o poge sa ref Cheikh Ibrahima Diouf o poge so yaam o séeréer o dama la bugg a won ne la pour ubbee mbir mi kàllaamay séeréer boobu dama lay won ne la Cheikh Ibrahima Diouf séeréer la Cheikh Ibrahima Diouf dégg naa sax kuy wax ne Cheikh Ibrahima Diouf du sénégalais mais Cheikh Ibrahima Diouf sénégambien la gis nga wéykat boobu Moussa Ngom doon sol ñaari kawaasam ya di junju Sénégal ak Gambie maqaama boobu Cheikh Ibrahima Diouf moom la taxawee mais Sine Saalum la aussi moom Sine Saalum cosaanam dëgg Cheikh Ibrahima Diouf mu ngi cosaanoo ci Sine gi région de Fatick benn dëkk bu ñuy wax Laaxaar Mbul dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la ay maami Cheikh Ibrahima Diouf foofu lañ déparé dugg wër biir Saalum ba bañ eggee ca Gàmbi ga pour walla rek la cosaanam Sine la dafa am ñeenti maamam ku ñuy wax Mamadou Jogoy Diouf ak Xama Mesaan ak Xaali Hawa Diouf ak Mamadou Jogoy Seen ñeenti maamam yi ñoo génnee ci dëkk boobu ñuy wax Laaxaar Mbul départ nag parce que li ëpp ci Sénégal di nga gis ay nit ñu am place buñ dëkkee nga foog ne foofa mooy seen cosaan waaye seen cosaan romb na foofu suñ maam Mawlana Cheikh Ibrahim ñi nga xam ñëpp rek ci réew mi ëpp doole gi yëpp daa am fuñ gàddaayee man mii samay maam Siin gi lañ gàddaayee ñoom itamit dem sëñc kebbe mu ngi ci weti Kawoon ak weti Buleem am na ñoo xam ne ay séeréer lañ mais ñu nga gàddaayee Fuuta ñoo wàcc biir région de Fatick boobu ñuy saree ci goxi Saalum yi loolu mooy li dal Cheikh Ibrahima Diouf ñeenti maamam yooyu nag ñoo déparé Laaxaar Mbul ñëw Kawoon ku nekk xam na ne capitalu Saalum Ceddo la bi nga xamee ne egsi nañ Kawoon maamam boobu ñuy wax Ali Hawa Diouf dafa resté foofu moom foofu la em parce que ñëw na ba ci dëkk bi jubu na ko gis na ne war na fee mun a dëkk gis na ne lu nekk war na ko fee mun a fekk moom mu tànn ne moom nañ ko bàyyi foofu ñoom ña ca des ñu dal di continuer bi nga xamee ne continuer nañ dañoo ñëw bu benn dëkk bu ñu wax Sélig bi ñu egsee Sélig Mamadou Jogoy Seen moom dal di fa escale ne moom gis na daal ne Sélig mun na fee amee li mu bëgg ña ca des nag dal di continuer nag dem ci angale bi dëkk bu ñuy wax Ilias bi ñu egsee foofa avant ñuy ñëw sax am na seen ñaari kilifa yoo xam ne jiitu nañ leen ci dëkk boobu ñaari kilifa yoo xam ne bàyyi nañ ci ñoom yoo xam ne jiitu nañ leen ci dëkk boobu ñuy wax Ilias kilifa yooyu nag ay nit ñu yéeme lañ woon yoo xam ne yàlla def leen mayoon teranga yàlla def leen mayoon doole
yàlla def leen mayoon kattan yàlla def leen mayoon xam-xam xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mooy Mayjuuf Jabu Nding ak Tamba Jabu Nding ay nit ñu yéeme lañu woon Tamba Jabu Nding boobu ci jooju jamono moom mooy buuru dëkk booba di Ilias nekk nañ fa dal nañ moom Tamba Jabu Nding mu dal di jógee ko Ilias boobu ñëw sëñ ci dëkk bii nga xam ne suñ baay Ibrahima Diouf bu ñuy waxtaanee fa la juddoo muy kër Tamba bi nga xamee ne sëñ ci na kër Tamba mu jël Majuuf Jabu Nding jox ko dëkk ba Majuuf Jabu Nding nag am na benn doomam bu ñuy wax Mamadou Jogoy Diouf moom la jël dëkk ba jox ko mu téye dëkk boobu ñuy wax kër Tamba mooy fi ma la wax ne foofu la Ibou Diouf juddoo kër Tamba googu ñu ngi ko sënc en 1890 muy dëkk boo xam ne dëkk bu barke dëkk bu yéeme waaye moom Cheikh Ibrahima Diouf baayam naka la tudd Samba Diouf lañ ko ooyee ñu naan ko Samba Séni Diouf baayam Samba la tudd su ma waxtaan bu njëkk ba tudduma tur yooyu dama jékkee-jékki rek dal ci Cheikh Ibrahima Diouf di wax ay manoorem di wax ay jaar-jaaram waaye ku ñuy wax Samba Diouf moom moo ko jur waaye yaayam tamit mu ngi tudd Binta Maram Gueye ñaar ñii ñoo meññi Cheikh Ibrahima Diouf ma wax la dat ay dat yoo xam ne na nga ko jàpp fii te na nga ko nettali fu la neex ci addina bi te amul benn mbindeef boo xam ne nii mun na cee teg virgule di ci soppi dara ñu ngi laaj nit ñi dat bi Cheikh Ibrahima Diouf juddoo xamuñ ko 1902 la Ibou Diouf juddu ca kër Tamba ci diggante ñaari waajur yooyu muy Binta Maram Gueye ak Samba Diouf mu doon nit ku yéeme foofu la juddoo waaye mu ngi yaroo ci dëkk bu ñuy wax Caameen kër Tamsir Ndam ndax bi nga xamee ne baayam Samba Diouf génn na àddina rakki baayam moo jël yaayam Binta Maram Gueye ñu nekk Caameen looloo waral Cheikh Ibrahima Diouf yaroo Caameen kër Tamsir Ndam dëgg nga ko ca wëyoo mu ne ba may bawoo Caameen sama makkaan jëm si Njawara xaal bang may xiir may wëy si di barxam falaa fekk Cheikh Fay Banjul mu may xemem loolu abal fay lu ñëw ma soodaan Caameen kër Tamsir Ndam waaw may ko rek may ma rek ma tracé affaire yi man jox leen micro yi ngeen continuer Caameen kër Tamsir Ndam googu foofu la Cheikh Ibrahima Diouf yaroo waaye gannaaw gi bi nga xamee ne baayam génn na àddina maanaam rakki baayam bi jëloon yaayam génn na àddina Cheikh Ibrahima Diouf dafa jël si kër Tamba nag kër Tamba googu fi la ko benn baayam Leyti Diouf may soxna muy Binta Maram Gueye Binta Maram Gueye boobu am na ñetti doom moom ñetti doom la jur Cheikh Ibrahima Diouf ñaar ñu góor la bokkat benn baay dégg nga ko muy Babou Diouf ak Hassan Diouf Ibrahima Diouf mooy troisième doom waaye Ibrahima Diouf keroog bi nga xamee ne juddu na 1902 dëgëragut mu ngi ci ay laytaayam nettalikat bi mu ne Cheikh Ibrahima Diouf dafa xulli bëtam yi weñ yi di ci dal poussière bi di ci dugg mu ne xaj rek di xool ay bëtam yaay ji jaaxle lool ne man juruma nit li ma jur du nit parce que bu ne xaj say bët di xool rek amul xef xaj di xoolee amul xef yaay ji jël ko yóbbu ko ci benn sëriñu soose ne ko seetal ma suma doom ji lii lan la kii de booba ba léegi ak diira ngi nii bëtam yi da koy xool nii ne xaj rek te du xef sëriñ bi mu ko xoolee xam-xam am naa bokkut ak sëriñ yi jamono jii de nga xam ne dañuy trian lekk xaalis nit ñi di fen rek di wax lu amul te mu ngi fees del ci dëkk bi surtout jamono jii nag loolu lañ jàpp ne mooy mbir ndax nit ñi fen leen lekk seen xaalis waaye compte rendu yi dana am da nga dee ëllëg àllaaxira da nga ngegenaayoo sa ndeyjoor bi da ko layoo waaja mais am na ñoo xam ne doxuñ ci lambatu bi mu ne jàkk Cheikh Ibrahima Diouf di ko xool def na ko jëlal sa doom yóbbu kii dafa am ku muy xool daa am ku muy xool te ki muy xool jamono ju egsee àddina yëpp danañ ko yëg
àddina yëpp danañ ko dégg boobu xulli googu mu xulli Barhama lay jàkkaarloo mu ngi gis baay mu ngi yëg baay Cheikh Ibrahima Diouf te boobu moom doxagul benn liir la boo xam ne dafa tëdd ci berceau ay mbiram lu yéeme la waa ji ngay waxtaanee te it nag waxkat yi dañ ciy wax lañ mën a wax rek ndax waa ji géej la dañ ciy wax li nga yëg ak li nga xam ak li la sa gëstu may laa bëgg a wax dem nga ko am foo yem rek mu am ñeneen ñu jëlee feneen di jàll rek dama ne liir buñ tëral ci lal nga ne xaj say bët di xool jëmm joo xam ne nii yow tegagoo ko bët ci saay masalan doxu leen bu daje mu ne ko yóbbul sa doom kii dafa am ku muy xool te ki muy xool bu egsee àddina yëpp danañ ko yëpp moo ndax àddina yëppuñ bàññas wa sirri sarafil xaafiqayna wa xoqimat wallahi international baal muy jàpp benn qualité jën borom mun ta baal fardul jaamion bi doo ma Sidi Barham parce que alam bi fu nekk nit ñi dañ fay jógee ñëw uyu si ko moom xutbu zaman ñu bari na ñuy wax ne ay xutbu lañ duñ xubbit sax xubbit xutbu zaman soo ñëwee ci place am làkk boo fa làkk dana am ku la tontu parce que international lay doon fépp fu doomi aadama ñu nekk rek danañ déplacé wu dikkal ko loolu soo ñëwee ci ëttëb Cheikh Ibrahima fekk ko fa jamono jii ñiy oote xutbaaniyatu di oote xalifa yàlla ci kaw suuf demal ca seen bërëb ya rek nga làkk fa chinois ku lay tontu demal ca seen bërëb ya rek nga làkk fa japonais xeet ya ca Nigéria amul benn làkk boo xam ne tey ñiy oote donnu bàyyi wala nekk ay borom maqaama yu kowe làkk ya nekk ca Nigéria ñu ngi koy làkk saxatara amul borom jamono xut bu fardul jaamion maanaam bi ñëpp a koy gëm dafay doon jëmm joo xam ne nii naar yu xonq jur ya danañ ko raamal awsa ya danañ ko raamal katakolle ya raamal ko jarme ya raamal ko dogomaan bomba ci chinois inde maanaam bi yëpp ñoom ñooy raamal waa ji waaye sëriñ bi ne ki muy gis bu egse ñëpp dañ ko yëg da bi bàyyi egse yëg nañ ko de mu ne ko yóbbul sa doom Ibrahima Diouf ñu ngi ko boot nag mu dem ba dëgër boo làmmiñ bi xam nga rek boot ay bu bees ngay jàng wax ba daaw jóg bu ngayeen sabax dama sol suma dàll dama dem benn gàmmo non dama ziyaare ci Cheikh Ibrahima Diouf dëgg Oustaz Sass jógee ko fa ñëw fekk ko Medina sabax ci gàmmo googa Baye Babacar Thiam ko doon def ci biir gàmmo gi mu am kuy wax ne daf ma bëgg lool ndax damaa bëgg Ibou Diouf te di ci gëstu mu ne ma waaye am na góor bu ñuy wax Daoud Diop mu nga ngayeen sabax kooku boo ko gisoon yaa moom da ngeen déggoo ma ne ko fuy ngayeen sabax mu ne ma nii ngay aw rek oto ngay jël rek ñoo la fay yóbbu ma jógee ci gàmmu gi nelewuma gàddoowaat ma sac départ wàcc ngayeen sabax fekk Baye Daoud Diop mu toog ma ne ko ñëw naa li ma indi nag du dara lu dul dégg naa ne dem doon fanaan ak Cheikh Ibrahima Diouf ci benn lal ànd nga ak Cheikh Ibrahima Diouf defal na la lu ne façon teraanga gu nekk seq ngeen ko defalal li muy dawaay yaa ngi dégg moo tax ma ñëw pour bugg déglu nga wax ma parce que man dafa am xam-xami picc yoo xam ne soxlawuma ko su ma demee booy root damay rootee ci ay sources yu wér moo tax ma ne lu ma la nettali ci Ibou Diouf nettali ko fu la neex kenn mënu cee soppi virgule am na ñu sañ nag ñu ma dégg ci internet bi lu leen neex ñu ngi koy waxee di jéem a bëgg a dajeeg ñu demee noonu waaye billahi wallahi taalaahi barke Mawlana Cheikh Ibrahima lu ma la nettali ci Ibou Diouf bindal Ibou Diouf bu dekki woon mënu cee effacé virgule lu la Baye Daoud Diop ma yendu këram ñu añ teg suñ baraada ñu ngay naan suñ ataaya keroog maag moom def nañ fa benn cassette boo xam ne cassette ba bi ma ñibbisee boobu maa ngi fii ci kër étage bii fii tournal Sëñ Assane cassette bi dama ko dégluwaat ko xam ne lii du lu war a jàll damaa toj cassette ba dagg fii nii ñu waxtaan fa xamal ma ay xeeti xam yoo xam ne ci biir Ibrahima Diouf maara day taat moom ànd na ak Cheikh Ibrahima Diouf 20 ans di ànd ak moom gis nga am na benn wóyam bu ñu naan yàlla ba muy amal alam bi xalimbaam ngay bàyyi lañ bindee lawil mahfuz
Baye Daawud Diop mu ne Ibou Diouf dafa waxoon ne yàlla ba muy amal xaalam bi xalimbaam ngaa baax bàyyi lañ bindee lawil mahfuz mais nag comparé wax yi bari na yu ñu rectifié jarul rectifié déglul wax jooju yàlla ba muy amal xaalam bi xalimbaam ngay bàyyi ak xalimbaam ngaa baax du bàyyi mooy jëmmi mbaax foofu ñu fay corrigé bari na ay waxi Cheikh Ibrahima Diouf bu nga feeñal ne dangaa garaaw rek tax nga am yooyu dàq di jéem a feeñal sa bopp gis naa ci ñoo xam ne billaahi ñu ngi wax te la ñuy wax seen bakkan képp ci lañ ko teg te léegi liñ bugg mooy ku yéemu ci ñoom parce que def nga ci ñu ne Baye Diouf sa son bi neex na yow Baye Diouf ngay gongeet di aji mbagg di yokk di wàññi di wax ne xambam yoo xam ne loolu dara jaw ko da ngay nettali taarix waxal liñ la wax rek waa ji bu ci saf génn ci waxal li ngay wax te yàlla tax rek waxal li ngay wax te yàlla tax rek doo ci dara comme opérateur bii la rek da ngay jottali rek nit ñi dégg dégg nga ko waxal rek na wax ci yow rek bàyyi wax muy wax ci yow mais yow bul wax parce que boo waxee bakkan participer te su boobaa mu am lu mu indi am na ñu may dégg sax ñu ne Ibou Diouf mosu dugg néeg bàyyi c'est pas vrai dugg na fa te danaa la wax si ci kanam li tax nga xam ne dugg na fa duggati fa dëgg la yow Ibrahima Diouf ku yéeme laa lay bugg a wax ni bu taarix yi nañ ko nettali ci ni mu war a tëddee rek muy ay taarix yu leer yoo xam ne Baye Daawud Diop moomu laa la wax ne ci moom laa jëlee source ànd naag Cheikh Ibrahima Diouf 20 ans Baye Daawud Diop muy góor bu yéeme mu ne def Ibou Diouf da daan tëdd nii mu tëdd ci gannaaw ma yendu fa xalimbaam ngaa baax waaw loolu laa la bugg a wax ak xalimbaam ngay bàyyi loolu benn la am na ci yu bëri yoo xam ne nii suma waaye Baye Daawud Diop ci suma ngan googa la ma nettali ca biir waxtaan wa mu ne Ibrahima Diouf yaayam boot na ko fukki fan ak juróom yoo xam ne Cheikh Ibrahima Diouf nangu la xool ba tamit dafa gëmm bu yàgg fukki fan ak juróom yaayam ne ko Ibrahima xoolal sa bët yi wànnent rek tax nga gëmm sa bët yi waxtu bu yàgg bii fukki fan ak juróom mu ne ko yaay li may gis laa ñemewut ki may gis laa ñemewut wax ma ko ñeme Baye maa Eliman Niass moo ma nettali ci xabru Baye mu ne bari na léegi ku naan ba ma Baye ne nangam mu ne ma fen rek mu ne Baye kenn ñemewu ko woon ñoom Seydi Aline Cissé ñoom Baye ma Abdou Niang Cheikh Faye ca Banjul tafsir ma daadu jatoro ma roqi gaaj kàngam yooyu nga xam ne da nga ñoo daroon Baye buñ duggaan ci Baye mun nañoo dugg néeg Baye ba génn te munuñ laa wax yére bi Baye sol ban couleur la ndax ragal ko rek dafa wegu waaw borom jëgmaay bu yaatu boobu dafa wegu kenn ñemewu ko moo tax billaay ñi woote ne ñoo doon Baye kenn dàqu leen a gàcc Ismaïla Yaasin ñoo dàq gàcc Baye benn jëmm la élément neutre la ko kenn ñemewu ko ca Gana parce que waa ji jàkkaarloo Baye def na ko xanaa yéen yàlla xanaa yow yéen yàlla mi ñuy wax Baye ne ko déedéet du ma yàlla ma ne kas jàppul am na benn photo Baye su ma téyee photo bi di ko xool moom yàgg rek dama ko daan kas jàppul loolu laa koy wax photo boobu soo ci xoolee Baye mu ngi melokaan boo xam ne nii maara day taali ma xool ko ne ko kas jàppul waa dégg na li ma koy wax kas jàppul waa ji da koo xoolaat moom yàgg ne ko kon xanaa yooyu yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi may dégg Baye ne ko ñoom ñaar du ma ci kenn mu ne ko ñaar ñooñu moom kenn nga ciy doon ndax meloom ngi yéeme Baye kenn ñemewu ko xool Cheikh Ibrahima Diouf mi ko war a wéy sax mu ne ñemewul ki muy gis te war koy wéy moo tax mu gëmm gu yàgg googa waaye bés bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Diouf xool na bët yi dañoo sànni deret di nàcc deret ay bët yu nàcc deret boobu opération coup de poing pour mu mun a am vision bu gudd vision bu sori fii booba laaxiruy feree tajliyaat yi ne ci kanam yëpp leer na Ibrahima Diouf wax na ko tajliyaat yëpp wax na ko li ko dalee ci 1902 googu mu juddoo ba fat suñ maam Adama wala boog nga romb maam Adama ca xaqiqatu Muhammadiya lépp leer na Ibrahima Diouf du nit wala nen do de
loolu nit daf koo mun a xam wanaa neddo waaw wanaa neddo de Cheikh Ibrahima Diouf ma ne la ko dalee ci xaqiqat déggoo muy wax waaji ca wëy ba ba ngay génn buntu pay ba am na waaju lay xoo naan yaa Baabulahi ba ngay génn buntu pay ba am na ku lay oo naan la yaa Baabulahi num def bu xam lu pay ba baraamay départ ba ngay génn buntu pay ba am na waaju lay xoo naan la yaa Baabulahi bu jiw dafay yàgg de yàgg na fii yàgg naa ànd ak baay bépp tajiliyaat bu baay feeñal rek soo tourné da nga gis Ibrahima Diouf ci fekkam takkandeeru baay est-ce que takkan jëmm mun na ñàkk takkandeeram est-ce que takkandeer mun naa yëngu te jëmm yënguwul moo tax sax wax na leen bu li yëngu ci Ibou Diouf de yëngu ci Barham moo ma sol may wax ni retet Ibou Diouf du ci dara takkandeer la rek dafa topp rek dafa topp rek lépp a ko leer ma ne opération coup de poing nga mun a gis ci kanam mun a gis ci gannaaw mun a gis lii xew ci jamono ji nekk bët ya xool Ibrahima Diouf nag nekk foofu ci kër Tamba mooy dëkk cosaanam fi mu juddoo Ibrahima Diouf nekk di ku yéeme waaye daam naa wax naa ko suma benn waxtaan ma ne Ibrahima Diouf buñ koy waxtaanee du ay askanam Ibrahima Diouf buñ koy waxtaanee liggéeyam ci Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax nit ñi xam ko moo tax sax nit ñi gëstu boo xam ne Binta Maram Gueye yaayam Samba Diouf ay baayam bokk naa ñii bokk naa ñale loolu li ko indi mooy yëngu-yëngoom ci bàyyi te nit ñi bàyyi lañ bëgg lépp lu am rapport ak bàyyi rek nit ñi dañ lay sopp yow Baye Diouf nit ñi dañ la bëgg nii rek nga foog ne yow la du yow golo bu yéegee ci étage baax ànd ndoom moo ko fa yóbbu bàyyi la nit ñi bëgg wala am rapport ak bàyyi rek ñu bëgg la moo tax ñuy lijjanti sax kan mooy baayam kuy yaayam kuy ay maamam waaye Ibrahima Diouf bàyyi a tax Ibrahima Diouf moomu nag maggam gu gaaw waaye nekk nit ku yéeme départ na ñëw ci dëkk bi ñu wax Sokone suñ dëkk fi suma yaay nekk ba mu ñëwee Sokone dafa nekk ak nëbbatu bu métti bu métti wax naa leen ko lu mu fa doon liggéey ci seko yi lay dem di yenu ay saam baara ñindi su ko dee Cheikh Ibrahima Diouf nekk ci jigéen ñi ñu koy tëggal gumbe muy fecc di fecc wax naa la ne la gars yi dañu civilu waxoon naa ko suma benn waxtaan ca Sokone ma ne tey policier bi bëgg a jàpp jaaykat yi yàmbaay ci koñ bi da ngay gis mu ñëw fi jóob ay sagaram yu bëri jël ay xottu bool tëdd ci ñu am dox bi ci koñ bi léeg-léeg ñu koy may lekk muy lekk mu ne fa rek ci xool di opérer mbir yi affaire yi ni fiy doxe ñu naan dof bi su demee ba nga xam ne réseau bi gis na ko dañuy jékkee-jékkee dof ba dem na mais nañ toog suba gannaaw suba rek ci auto police ñëw mboolem trafiquant yi ñu jàpp leen Ibou Diouf nag ñëw moom nekk agent secret ñëw di nëbbatu di làqoo nag baara ñi ni gi ak dem ci jigéen ñi ñu koy tëggal muy fecc mu toog fa ba benn bés rek Cheikh Ibrahima Diouf lii ma lay wax nii noonu la demee ci mbedd Sokone yi la taxaw biir Sokone ci suñ dëkk fa la taxaw jubloog angale bi Gambie ne nii waaw moo tax caméra yi sax neex na ma daal waxoon naa ko ca son ba gaa ñi gisuñ teen fi mu paxi bakkanam yi naan nii ci mbedd Sokone naan gët ak wilaayatu gi bay xeeñ fii kan la pour won la ne la moom mu ngi fu ne dafa gudd bët dafa gudd nopp dafa gudd moom lépp ba gudd garam gàtt mu ne gët ak wilaayatu gi may xeeñ boor bii kan la mu am mel na mag mu ko ne boor bii daal Seexu Fay moo fi nekk ca Banjul mu départ ne dafay seeti Seexu Fay jogut Sokone jogut du Sokone la jógee dem Gambie déedéet caameen dafa dellu
Kër Tamba jaar Thiamène egg ca Cheikhou Faye dajeeg moom ca Banjul Cheikh Ibrahima Diouf dem na ay yoon Banjul ci bàyyi Cheikhou Faye benn yoon boobu la gaa ñi ñett li déedéet ay yoon Cheikh Ibrahima Diouf def na ko ci moom. gannaaw bi ko bàyyi Cheikhou waxee ne ko gis naa pag bu yëpp mbóot parce que dafa ñëw di ko laaj lan moo xew ci jamono ootekat bi ndax oote na ci Cheikhu Tidiane doon wax ne dana ñëw dégg nga ko muy borom faydu ndax oote na boobu bàyyi ooteegut boobu faydu tàkkagut mais bàyyi Cheikhou kàngam la woon boo xam ne yàlla def ko mayoon moom mu amoon kasku nekkoon nit ku yéeme bàyyi Cheikhou Faye ca Banjul mu ne ko yow Ibrahima Diouf li ngay xaar su fekkee ne togg la ñor na ñu ngi koy baaral léegi ñu yëkk ko mu ne ko ndax man gis naa pag bu yëpp mbóot jógee Xaybu jëm ci Naaso Ibrahima Diouf ne ko wax ma nag kon ci ban gaar lay teer bu ma présenté gaar wax ma gaar bi muy teer bu ma présenté gaar ba ci la ko wax ne ko bu fekkee togg la ñu ngi koy baaral léegi ñu yëkk ko Ibrahima Diouf retourné ñëw Sokone amul kenn ku ko wax ne ko toogal Sokone xaar bàyyi maa ngi koy dégg du tëgg moo ñëw ba Sokone yëgal ko ne fii la war a dajeeg bàyyi mu continué nag yéemu ma ak feccam gumbe ma lii ma lay nettali kenn mu cee teg virgule nettali ko fu la neex mais après nag mu dolli ci métier mi daajam tame di jënd ay grillage ak ay ban di daaj ay tame yi ay jamono ci biir Sokone ca benn dënk bu mag ca la ko doon daajee ay jamono mu jël ko dem Mbowen daajee ko fa indi ko Sokone ñaari boor yëpp daaj na fa ay tame mais nag ci biir tame yi bu daajee dafay maye tame yi mais nag day jaay mais njaay mi encore li ma la wax rek da koy nëbbatoo rek da ngay ñëw soxla tame amoo xaalis sax Sëñ Ibrahima Diouf may la tame benn waaye ne mu bay mu kii liggéeyam bi nu muy def pour am ci dara yow li ngay daaj soo daajee may sa commerce bi kañ la ciy riche nooy def boo am ci dara mu ne leen bés dana jot sama tame yi danañ lay cere ñu bëri waaye nit amuñu réseau toog ba jëmmi jamono rek jekk Fass jógee Koosi jëm si Sokone waaw ba léegi date boobu jàpp ko 1932 la Ibou Diouf 2 yee ko topp 2 la dee 2 la juddu 2 la dajeeg bàyyi buy ñetti 2 moo tax ci melo Ibrahima mu tudd fi Ibrahima 3e position war a leeral li muy leeral Ibrahima jógee na Koosi ak saretu nagam mu nga jëm si Sokone Ibrahima fi toog dafay jaale si moom bàyyi Pape Matin Diouf ñu koy wax Ousmane Koumba bàyyi Matin Diouf moo génnoon àddina ndax kër ak Njuufeen boobu seen kóllëre ak ñaseen dafa yàgg de depuis jamono maam Alaaji Abdoulaye dafa am góor bu ñuy wax Mademba Fatma xarit la woon ci maam Alaaji Abdoulaye mu ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Guinée ci Guinée waalo maam Alaaji Abdoulaye dafa jaar fekk ko mu génn soxna si moo tax booy ut soxna utal soxna su baax ku xam nit ku dëgg daaj ku xam àddina borom këram génn na moom xool na maam Alaaji Abdoulaye xam na ne kii mbir la mu dalal ko dal bu normal tatagal ko defal ko ay teraanga mu laaj ko sëñ bi mën a ko defa génn maam Alaaji Abdoulaye toog jël temps gis parce que góor googu sëñ daara la woon da doon jàngale mu dal di oo ndongo yi ñu ñëw mu laaj leen ak ñum ci laaj seen alliwa fuñ toll dégg nga ko ñu wax ba mu raxasloo leen alliwa yi sax ba bindal leen ay bind yu bees ne leen bu sëñ bi ñëwee ngeen wax ko ne ko jaaroon naa fi moom mu gis ne bi mu ñëwee ba xool mbind mi ñu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass moo fi jaaroon mu def itte loolu mooy li fas kóllëre
maam El Hadj Abdoulaye ñeseen yi ak njuufeen googu maam El Hadj Abdoulaye nag fasanteeg moom kóllëre ñëw na ba Bambougar 1922 boobu nga dégg maam El Hadj Abdoulaye génn àddina yoon woowu mu jaaroon Joosong te ñu jëloon Baye ak Serigne Aline nañu boole leen pour ñu dem yoon woowu maam El Hadj Abdoulaye Sokone la ñëwoon dem Bambougar ba muy wuññeeku la jaar Joosong ñu ne Ibra ak Serigne Aline mii ku leen boole ñu dem waaye dama ne góor googa moom moo jur doom ju ñuy wax Ousmane Kumba nag moom moo génn àddina ba mu génnee àddina dégg nga ko bàyyi ñëw jaale si mais bi mu ñëwee jaale si ci kan la ñëw Pa Matin Diouf mi nga xam ne mooy doom Jalamoor gi yegg si na ci saretu nag bi Jalamoor gi dalal nañ ko Jalamoor gi boobu faydu bi ñaari at la am damay wax ne faydu Tiijaan Sokone la fere faydu Tiijaan bi Sokone la fere oote bi bàyyi oote keroog ba faydu takkee wax jooju bàyyi waxaatu ko lu dul bi mu ñëwee Sokone yoonam ko ñaari at xam na moom la doom de am fer Papa Dame moom dafa gàddaay nekk ci liir gàddaay dégg nga ko ak faydu Papa Dame mooy liir bi gàddaay liir bu gàddaay loolu 1930 ñu toog ba 32 fi nit di feree Baye ñëw Sokone déclaré at kàddu googa wone ne mooy xalifay Cheikhu Tidiane wone ne ku bugg a dem ci yàlla ñëwal keroog Baye def na Sokone karaama waaye bi mu ñëwee am na ku ne ñu ne Ibou Diouf xaw ma Baye am na ko fi ne di la woy déedéet boobu Ibou Diouf woyu dara boobu patt la def noppi woyu dara pour muy leer su dekki woon tey dana la wax ne la lii ma la wax mooy li wér noonu la tëddee barke Cheikh Ibrahima woyu dara benn jigéen bi Baye toogee soxna si moo jóg di woy Baye mais moom zahiri Baye la doon woy bi mu woyee zahiri Baye ba noppi Baye dafa yëkkati ñetti téeméer jox ko ne ko yow mun ngaa noppalu ñu toog tuuti jàmbaar bi balancé bopp bi di ñëw bopp kese la daan def daaw sol ma bopp bu ñaaw la amoon bopp bi forme triangle la defoon ñetti càq la def fii ak fii mooy ngan bi bopp yooyu buy dox ko peese bi man xam naa booba la ci sama waa ji doy moo fees quatrièmement de yàlla muy ñëw xoolal muy ñëw Baye di ko xool lii ma lay wax nii lii la demee fan yee rek laa jógee Sokone fam daje woon ak Baye taxaw naa def fa benn vidéo kër ga mu ngi fa kër Pa Matin Diouf taxaw naa fa def fa vidéo mooy fi ma gisee moom la li dox bu rëcc vidéo boobu foofu laa ko defee fii Baye ak Ibou Diouf daje damay gëstu ay mbiram dama sol suma dàll di wër ñiy wax nii jàmbaar la ñiy wax baax na macha allahu taarix it danay demee nu ne waaye gis nga li ma lay wax nii barke Maulana Cheikh Ibrahima kenn mënu cee teppi virgule Ibou Diouf sax mënu cee teppi virgule parce que noonu la demee lii ma lay wax nii amul dara lu ci soppeeku arfan bi arfin place boobu fi Baye toog Ibou Diouf di ñëw Baye a koy xool Ibou Diouf dafa ñëw ba yegg si taxaw toogul ba mu yàgg mu egg suuf toog bi mu eggee suuf toog di xool Baye di ko xool ñu xoolante muy xool Baye di ko xool moom bés booba mu ngay xool Baye di ko xool ma ne parce que montre bi mayaguñ ko ceeb waaw ba baraama rof ko prise rof ñëpp gis nga li ñuy yëg nii yëg buy yëgal yëg te Baye mooy jëm ni yëg moo centralisé mboolem yëg yi mu sànni ay duusam waaw géej gi océan Atlantique sànni ay duusam tooyal Baye Ibou mu ne ñokkat jóg taxaw ne ko coy lekk sap lii la njëkk a wax ñu ngi wax lu ne lii la njëkk a wax def na ko coy lekk sap ak baarom bi nii di joxoñ Baye keroog dafa joxoñ Baye ne ko coy lekk sap jaaxaay naaw tëggu rab yi sangoo bopp ku doon laajte faali ngoya ngi coy lekk sap jaaxaay naaw tëggu
rab yi sangoo mbokk mi xam nga ñan ñooy rab yi mooy ñi ñu fekk jamono jooju ñuy oote diine di oote ay martabaati maqaama ñooñu la de ñooñu lay wax rab yi ñu làq nag sangoo mbokk du nga bëtu mu ne ku doon laajte faali ngoye ngi nii comme yàgg bi gaa ñi wax ne moom la njëkk a wax boobu mooy deuxième jàpp leen seen kurus tey wirda bu leen di ŋaayoo lu ñu leen waxit na leen neex ngir Sidi Barham yonent bi Cheikh Tidiane Sidi Barham moom la mbir yi demee de tarixa jàpp leen seen kurus tey wirda bu leen di ŋaayoo lu ñu leen waxit na leen neex ngir Sidi Barham ku jàpp wirda ci bàyyi ba mu jox la ciy ngëneelam doo perte doo walaakaana da bokkoo ci ñuy weeru am na beneen woy bu ñuy wax ne moom la njëkk a woy déedéet boobu la mujj a woy mooy tarbiyu leen xam yàlla limaani faylu ba ñëw nay saxaari faylu ba ñëw na soob na lankar ba jëkkoo si parce que limaani faylu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla limaani faylu ba ñëw nay tarbiyu leen xam yàlla limaani faylu ba ñëw na saxaari faylu ba ñëw na soob na lankar ba jëkkoo si tarbiyu leen xam yàlla limaani faylu ba ñëw na saxaari faylu ba jëkkoo si tarbiyu leen xam yàlla bu jar ñu koy topp muy gudd toog leen mooy ne am nañu wax ne boobu la njëkk a wëy déedéet boobu la mujj a wëy nag gëlëmal gaañi parce que def ne saxaari faylu ba ñëw na sóob na lankar ba ca koose waxoon naa la ne ndax xam nga luy lankar mooy lugat boobu ñuy jàppee gaal yi lugat comme weñ yooyu ñuy téye gaal yi mu ne saxaari faylu ba ñëw na waaye sóob na lankar ba ca Koosi te Koosi kenn gisu ko géej ñu ne kii lu muy wax après nag ci la nit ñi ne kii koow la rek waxi dof yi mu ngi wax nii Koosi ku fa gis géej waaye Jalangoor gi nga xam ne moo ko injecté muy wax li muy wax Jalangoor gi xam na lépp xoolal def na ko yow mun ngaa continuer kee da koo noppiloo da ngay noppi noppalu kii def na ko mun ngaa continuer ndongo lan fii waaye da kii bu dëgg mu wax lu nit ñi dégg wax na li nit ñi dégg ba wax lii nga xam ne nit ñi dégguñ ko bàyyi ne ko yow mun ngaa continuer ndol la lan fi yoon woowo ba bàyyi nit ñi bi jóg Koosi dafa ànd ak Cheikh Ibrahima Diouf c'était la première fois 32 Ibrahima Diouf teg tànkam ci biir Koosi mais dafa ñib si at bi mu ñib see nag parce que comme mission bi déclenché na yónni nañ ko foog mu dox yónnant bi foofu nag mu commencé ndeysaan bàyyi sànni na ko crise yi karaama yaa ngay feeñ bàyyi nga koy waxee ci mboolem tajiliyaat yi bàyyi nga koy waxee ci mboolem feeñu waaye Cheikh Ibrahima Diouf mun a jënd ay pitax yooyu nag bi mu leen jëndee def leen yóbbu mboween googu jamono yooyu fa la ne pitax yi def leen di yeew ci pegg néegam am na garab bu fa nekkoon foofu lay yeew pitax yooyu buñ toogee ba guddi pitax yi di sab di rukkule mu ne maa ngi amee njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw baraama woon na ma ci karaama mu ne yooyu njanaaw war nañuy wax man dañ may yokk xaal ndax macco bu ko dégg da nga yem Sidi Barham mu ne macco bu leen amee boo ràññee sirru ba ca ñoom dootul wax lu jëm ci naasu wallaay dëgg la pitax ya na am na bu mag pitax boobu nga xam ne daanaka moo ko doon tëbb xaal bi mu ne ba min wi jibee amaamatu xayar lu bakk Barham man ma eewu fanaa xaatir fanaa googu du fannaaw de mooy fannaaw de xaatir fannaaw kay boo ko xasee dem yaa nga ne meng foofu xalaat dafa am fanaan na nagaa way bi du ko indi moo tax mu ne ma fannaa xaatir fannaaw de fanaanee xaatir parce que pitax baa ngi koy tëbb te bu ko tëbbee xaal bi du am contrôle dootu mun a nekk nelaw yi naaw na dafay wax gis nga bu demaan bu xaalu way dikkal ko day ñàkk ka muus rek bu demaan bu xaalu way dikkal ko yaram yi dafay xesan rek su demaan bu xaalu way dikkal ko ay jamono yaram bi day génne ay picc waaw mu nekk ci xaraara goo xam ne tàngoor goo xam ne maara day taal pitax rukkule da ngay xool pitax bu ne guuk rek yow nga ciy génnee ay wax booy génnee ay daaj mu nekk fa ma ne man mboween booga dem naa ba taxaw
ca ruumu néegam ba gis nga ruumu néegam ba fa mu nekkoon mooy minbar bi instant yi ca seen julleekaay ba soo ñëwee ci ruumu néegi bàyyi Ibou dégg nga ko mooy fi imam bi taxaw pour jiite gars yi pour nga xam ne kii il est excellent il est fort il est grave parce que Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko def li mu nekk mu nekk mbooyeen googu sax dama ne fa la jëlee soxna yaa mari neen waaye yëlam soxna ma am na lu ca xew avant yaa mari neen danaa leeral yu bëri ku ñuy wax Bintu Mbow moom la Ibou Diouf njëkk a ngoro bi mu ngoroo Bintu Mbow nanguwul dara waralu ko nag lu ragal Cheikh Ibrahima Diouf parce que dafa yéeme woon daal melowa boo ne ko jàkk doo ko ñeme waaw gaynde la boo xam ne te et puis rafetu doon daal waaw rafetu doon ak noonu mu bindoo waaw mais après nag am lay bay ñàng waaye di soxna si mun a ta koo ragal buñ ko dàqee foofu baaxul ci la départ ñëw mbooyen ci yaa mari neene waaye foofu am na karaama bu fa feeñ bi nga xamee ne d'accord nañ pour war a takk gi Cheikh Ibrahima Diouf gis nga diggante Sokone ak mbooyen foofu lu bëri dafa xew àll booba dem leen fa sax ngeen di ko dox sax àll boobu li ko dalee foofu Sokone ba ngay tukkee mbooyen diggante boobu dafa bëri lu fa xew ba nii may wax ak yow am na ponkali jaan joo xam ne dafay traversé guddi jaan ja kenn xamul nu mu toll ñu néew daal ñoo koy gis ci diwaan boobu am na heure bu mu fay jaare ba léegi mu fay jaare boo léegi jaan jooju mu fay jaar waaw ba léegi jaan jooju mu ngi jaar foofu ci àll waaw diggante boobu foofu la Cheikh Ibrahima Diouf taxaw Atif waxe ko ne ko yow Ibrahima Diouf sa soxna si nga bugg a takk muy mari neene na nga dem ba ca Abdou Maram Thiam ca kër ma ba awa moo lay jox liñ koy cane Cheikh Ibrahima Diouf départ am nga koo xam ne yow da ngay dégg ay information yi ay baat yu wax ak yow mu départ mu ngay jëm ca Abdou Maram Thiam keroog bi muy dem kër ma jëbel la jaar mu nga escale kër maire Abisata yaay Moustapha Niass bu AFP fa la escale fa la añee waxoon na sax maire Abisata ne ko sa biir bi doomam ci doom joo xam ne nii àddina yëpp dañ ko dégg Seexu Tijaan waaw ne yàgg dañ ko dégg muy AFP Moustapha Niass ñëpp dégg nañ ko waaye mu départ egg kër Maba Awa takkusaani suuf ba mu eggee dem kër Abdou Maram Thiam noyoo fekk Abdou Maram Thiam nga tool doom ji bu ko entré ci biir néeg bàyyi Ibou ne moom duggut ci néeg fii lay toog ci biti ñu jox ko toogukaay bu toog doom ji daw dem ooyi bàyyam ne ko am nga gan mu ne ko mbaa dalal nga ko mu ne ko waaw maa ngi ko bëggoon a dugal ca biir néeg ba waaye moom bañ na daal ne na ci biti lay toog góor gi départ ànd ak doom bi ñuy ñëw bi mu ne tëll ci buntu kër gi rek bàyyi Ibou jóg dajeeg moom jox ko loxo ñu jàmmulante bàyyiwul loxo bi de mu ne ko Atif moo ma waxee dama bugg a takk soxna Mari nee na te Atif nee na yow yaa may jox can gi mu ne ko can gi ñaata la mu ne ko 700 fukk paa bi ne raas loxom ci biir poos génne xaalis bi ne ko boo bëggee ma jox la léegi nga dem soo bëggee it nga fanaan ku amoon teranga la Cheikh Ibrahima Diouf mu ne ko naa fanaan ndax ma gonnaaral leen ma ne gonnaaru Ibou Diouf day neex ndax moom bàyyi lay woy miy jëmmi neex ñu fanaan woy Abdou Maram Thiam may na ko fa mbubu war ba waa dëkk ba gaa ñi indi ay teranga ñu terangal Cheikh Ibrahima Diouf te suba sa mu dëpp dem takk yaa mari neene moom it ma wax ci mbir am na ñuy wax ne Ibrahima Diouf benn doom laa waxuñ dëgg pour muy leer lii ma la wax nii soo ko fëkkoon léegi ca bàmmeelam ba di dégg la muy wax lii ma lay wax Cheikh Ibrahima Diouf ñetti doom la jur ci kaw suuf ñaar ñu jigéen ñooñu ci jamonoom la kenn ku góor ki kooku fàddu na ñaar ñu jigéen kenn ku taawam Faatu Juuf la tudd ma nga dee ñu ngi ko suul Medina
Medina Baye fii ci armée foofu lañ suul Fatou Diouf deuxième doom bi Khady Diouf la Khady Diouf bi mu gaañoo ñu ngi ko suul Kër Massiré bi nga xamee ne nag am na ku naan mu dégg fetal déedéet xaritam la ànd ak yuy rëbb xarit bi moo dóor bal bi xarit bi moo visé cokkeer bi dóor topp ñi balu fetal bi def mu ne ko ndax dégg nga balu fetal bi li mu wax Allahu akbar mu ne ko déedéet mu ne ko balu fetal bi dafa wax ne suma soxna mari neene mu ngi ëmb doom ju góor doom jooju suma gannaaw lay juddu man lañ koy tuddee nii la demee déggul tëf fale rek moo xaritam bee visé cokkeer bi dóor cokkeer la visé sax laa la wax cokkeer dóor tëf gi balu fetal bi wax mu wax xarit bi ne ko bal bi lii la wax suma soxna mari nee na ëmb na doom ju góor doom ji day juddu suma gannaaw man bii lañ koy tuddee effectivement loolu leer effectivement noonu la demee dafa dee doom ji juddu ñu tuddee ko Ibrahima muy Ibou Diouf bu ndaw màgg na ba yàlla may ko mu ñëw Kaolack jàng si nekk ci daaray Baye Amadou Thiam Guinée borom grand-mère Médina waaye gune ga tamit mbóot la dafa ñëw ci Baye ne ko ndax da nga mën la sa Baye mënoon mu tontu Cheikh Ibrahim ne ko la nga defoon ci suma Baye soo ko defee ci man ma wax lam doon wax ko man la maamam jël si ko yóbbu ko seen dëkk di ko béyloo waaw mbir yi daw na ci yoo xam ne sax maana détaillé mu ngi koy béyloo baayam feeñu ko Ibou Diouf xanaa xamoo ne mu ngi wëndeelu ci alam bi moo tax am na benn waxtaankat bu ma dégg waaw dëgg la tëgg Oussa Saas moom dafay juux rek xam nga Cheikh Omarul Fouti foo ko tudd romb na fa foo ko tudd am na ci détail yoo xam ne nii sax bëgguma ci àddu foo ko tudd jaar na fa Cheikh Ibrahima Diouf a ngi wëndeelu toogul benn place de waaw toogul benn place ma ngay wëndeelu rek dafay wëndeelu rek Cheikh Ibrahima Diouf toogul benn place dafay wëndeelu rek dégg nga dafay wëndeelu rek toogul benn place Ibrahima mu ndaw moomu Ibou Diouf fekk ko ca tool ba feeñu ko mu bugg a daw mu ne ko taxawal bul daw man la sa bàyyi Ibrahima Diouf lii sax dégg naa yoon Pa Ousseynou Niass di koy nekk noonu la man la sa bàyyi Ibrahima Diouf man béyloowu ma la dama laa jàngaloo amal Medina nga jàng bul wax nag ne gis nga ma noppil kat soo waxee ne gis nga ma du baax de mu dem maamam nee na ñan di ko enquête rek lan la yaram baa ngi tayal lan la mi ngi xale yaram baa ngi tayal boobu yàgg rek mu ne ko man de ca tool ya ma nekkoon di béy dafa am ku ma fa fekk génn góor mu ne mooy suma bàyyi waaye waxoon na ma ne it na bu ma ko wax su ma ko waxee dinaa dee loolu moo rey xale bi moom it ñu suul ko Kër Massiré Ibou Diouf ñetti doom la jur ci kaw suuf ñaar ñu jigéen benn bu góor bi ci gannaawam la jur xam-xam laa lay jox foo déggatee ñu ne Ibrahima Diouf ñaata doom la am ne 3 ñaar ñu jigéen ak benn bu góor ñaar ñu jigéen ñi ñëpp Kër Massiré non kenn ku jigéen ki taaw bi Fatou Diouf ñu ngi ko suul ci armeeru Medina Baye dégg nga ko Khady Diouf moom ñu ngi ko suul Kër Massiré Ibou Diouf bu ndaw ñu ngi ko suul Kër Massiré waaw am na beneen jabar bu ngoro ca Kantoora ñu ko waa ay sa jànqe njaate jànqe ñu naan ko njaate jànqa ñu naan ko waaw doo kooku ca waa Kantoora xam nga mbokk yaa ngi fa dégg nga mu ne bokki siwal bokki Kantoora dëgg Moussa Sass maa ngi paree dellu xay bu am nañu wax ne jour bi mu tëddee fi mu war a dee la wéy loolu du dëgg bi muy dee talut wéy bi muy dee Cheikh Ibrahima Diouf talut wéy talut wéy de muy jëmm joo xam ne jëmm ju yéeme la ndax bi nga xamee ne dem nga pour waaj a génni àddina foofu lay nettali te tëj ñu Allahumma salli ñuy jël kaddu ndax mu ngi guddi te ñu ngi am feneen fu ñu war a dem bi nga xamee ne mu ngi waaj a génn àddina ci jamonoy or la or mooy suuf si boobu na kon
gàncax gaa ngi lax gàncax gaa ngi dee gàncax gaa ngi dee dégg nga ko gaañaa ngi ñaan ndox ñii ngi baaw naan kenn ku ci nekk la nga xam yaa ngi koy wax pour ndox am Cheikh Ibrahima Diouf dafa jógee Mboyeen ànd ak soxnaam Marie Néné ñu ñëw ci dëkk bu ñu wax Siwal biñ ñëwee Siwal fa la bàyyi soxna si war a jàll nag moom ñëw tëgg bu saas waaye balaa dem Ibrahima Diouf karaama la nee nañ mënut a bind enale ndeyjoor nii càmmoñ lu mu yu la woon jàngu turam Ibrahima Diouf boo ko bindee mënu koo lire français ak arabe yëpp mais benn butéel ci la dugal bataaxel bi moo ko bind kenn bindalu ko moo ko bind moom bu bëggee bind xanaa xaw moom bu bindee rek day bind waaw bu bindee rek day bind dëgg la de mu jël bataaxel ba dugal ko ci benn butéel tëj ko butéel booba mu ngi koy won Marie Néné mu ngi koy roof nii ci bopp lal bi ba mu demee booy génn Siwal nga ne waa Siwal waa Kossy laa diggoon suma bàmmeel waaye waa tëgg Koussaas jël nañ ndam la moo tax nañu naan ay Kossy di déedéet loolu la bëggoon dafa bëggoon bu dee nañ ko suul Kossy la bëgg daal dee nañ ko suul Kossy mais ba mu demee booy génn Siwal ci la xam ne programme bi du loolu mu ne yéen waa Siwal Kossy laa diggoon suma bàmmeel waaye tëgg Koussaas jël nañ ndam la ñu ngi déclaré ne maa ngi dee ji tëgg Koussaas gars yi amuñu réseau duñ dégg li muy wax mu ne copp ex tëgg Koussaas ci or boobu gars yi ne ko cerno bi ñëw na cerno bi ñaanal asamaan si taw loolu tamit foofu dëgg Koussaas la ko waxee waaye bu beneen dëkk mu ne ni yéen a ngi yàkkamti taw waaye bu tawee seen ñetti Ibrahima yi da ngeen ci ñàkk kenn bi Ibou Diouf di wax loolu ca mbooloo ma am Ibrahima nga mu ne yàlla bu mu doon man ak kenn ku nekk ca dëkk ba xamuñ ne Ibrahima Diouf ay dees du feneen ci beneen dëkk ci dëgg Koussaas la ko waxee seen ñetti Ibrahima yi da ngeen ci ñàkk kenn ka ne woon ca mbooloo yàlla bu mu doon man kale moom ñëw mu ngi ci biir dëkk ba Cheikh Ibrahima Diouf ay dees waaye bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Diouf mu ngay jàll ca dëkk ya ca walla Sarakunda Ñankunda moom da doon wër rek fépp la doon dem fépp la doon dem Ibou Diouf da doon wër rek moom dem na fépp sax dem na fépp gis nga London gi ñuy wax ne ay léeg laa dem na fa amut fu mu demut fu bàyyi nekk rek dem na fa te xam ngeen ne bàyyi lépp te bàyyi fépp waaw Cheikh Ibrahima Diouf dem na fépp dara umput ko lépp la gis kanam ndeyjoor càmmoñ lépp lay gis waxi dof laa lay wax nii barke Mawlana Cheikh Ibrahima dara umput ko bàyyee ko def noonu te noonu mu mel bàyyee ko def du moo am kattan de bàyyee ko def bàyyi lu mu namm ci jaam bi lu mu bëgg a am gisoo ninki nank ga ca gàm bi barke Baay Ñas jaam la woon jaanu yeew nga jël jaanu yeew jas bu ko xaal ba yéegal ko ci maqaam ak ninki nanka xam nga ninki nanka rab woowu nga xam ne boo ko gisee dee bu la gisee nga dee Seexu Tijaan waaw bu la gisee nga dee boo ko gisee dee ninki nanka bu gisee boppam dee ku jël nag jaan yeew yi tëjjindi ko maanaam roose ko xal ba def ko ninki nanka muy dem sañ-sañ ak kattan boobu noonu mu am sama waa ji kenn xamul li mu doon Ibrahima kenn xamul li mu doon moo def noonu waa ji moo def noonu Cheikh Ibrahima Diouf moo ko kattanal ba Cheikh Ibrahima Diouf di gis lu sori fu sore Cheikh Ibrahima Diouf di fa gis am sañ-sañ am kattan fan laa toll woon mu am sañ-sañ am kattan Cheikh Ibrahima Diouf bataaxel ba def na ko ca bopp lal ba départ na ñëw na Siwal doo tëgg Koussaas bi mu egsee rek gaa yi ne alhamdulilah parce que lu mu leen mos a ñaanal gis nañu te léegi ñoom ndox rek boobu comme Ibrahima Diouf egsi na te lu mu leen mos a ñaanal nangu na ñoom gis nañ ne taw bi moom naes fekk am na benn jigéenam soxna Faama Jaam
ca Medina jigéeni Cheikh Ibrahima Diouf la woon moom moo doon ooyee Ibrahima Diouf Cerno bi Ibou Diouf di ko ooyee Maodo fekk Ibrahima Diouf photo wu na benn carte boo xam ne nii carte boobu man Paas Mahmoud moo ma ko jox ma ngi bàyyi tuuti su ma nekkee su may gëstu photo bi mu ngi suma saal jox naa ko Omar Thiam Baye sax moom def ko bu rëy indil ma ko moom laa def noonu ci saal bi moom it am na ci dafa waxoon soxna Faama ne ko or gi métti na waaye feeg rokko suñ ma ci suuf si sama nopp bi kere ju asamaan si du taw Ibou Diouf ñu ngi naan àllarba la dee du àllarba mardi la dee ci guddi mardi ci guddi la Cheikh Ibrahima Diouf dee ñu tàggee ko ci mercredi jalamoor gaa nga toog ca tool ba gaa ñëw wër ko bataaxel ba yëg si bàyyi nekk ki leen doon waxee ci ndam nañu Cheikhu Tidiane ko tàggu na leen loolu mercredi la mardi ci guddi la dee bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Diouf mu ngi départ wax na gaa ñi ne leen yéen a ngi ñaan taw waaye bàq bu ne bàqab waaye la bàq bu ne bàqab waaye la yéen a ngi ñaan ndox waaye bu asamaan si tawee da ngeen bëgg a liggéey te du ngeen mën a liggéey mais seen ñetti Ibrahima yi da ngeen ci ñàkk kenn gaa yi déggul li muy wax bàyyi bu départ nag di dem ca dëkk yee ca wàllaa gis nga bi mu ñëwee boo tolloog fi ñu ko war a suul mu ne tekk taxaw na xaj di jàkkaarloog armeel yi moom yàgg mu ne cay Mouhamadul Bachir yi sa ñaari ko yu sore nañ nii la ko waxee nii Mouhamadul Bachir sa ñaari xabru yu sore nañ gars yi ne ko Cerno bi looy wax mu ne bu ma ñib see firil leen ko mu wër dëkk ya bay ñib si wër dëkk ya boo paree di ñib si ay yeem gerte amu ca benn gerte yooyu ko bi mu ñëwee kër njaati gi ci rek mbuum la fa reere kër ndate Diouf bi mu dee leer na de ci rek mbuum la fa reere Cheikh Ibrahima Diouf a ngi ñëw biir bu métti moo ko attaqué moom bii la ko rey biir Cheikh Tidiane bii la ko rey mu ngay daanu ñaas di xalangu ci yoon wi am na sax ku ko romb moo ñëw ba tëgg ku saas ne leen seen cerno bi gan gi fiy ñëw romb naa ko dafa feebar dama ko fekkee ca yoon wa balaa ko gaañee wëllu si Cheikh Ibrahima Diouf egsi na kër njaati géer Ndate Diouf ma arrière première fois mu njëkk a ñëw tëgg ku saas première fois mu njëkk a ñëw tëgg ku saas ku ñuy wax Fodé Sall la fa doon defal daayira bi mu daayira ba daayira bi tas mu ne ndax am na fii ñu sant Diouf ñu ne ko waaw kër gi kër fi muy daayira ak kër Ndate Diouf ñoo jàkkaarloo ñu ne ko kër gi ay njuufeen lañ mu ne ñooñu dañooy samay bokk maa ngay toog foofa jël bagaasam dem looloo ko yóbbu kër Ndate Diouf kóllëre googa nag moom lay wéyal heure buñ duggee biir tëgg saas rek kër Ndate Diouf lay jàll bi nga xamee ne waa ji indi na xibaar ne seen gan gi dafa tawat balaa ko gaa yi tàccu yi egsi na ba fëgg buntu nekk njaati gi comme kan la mu ne ko man la Ibrahima Diouf boobu làmmiñ bi soppeeku na muy wax ni pël yore kàllaamay pël njaati gi bi ne ko duma tijjil pëlu waxtu wi xam nga pël moom sañ bi guddi pël moom ñu ngi yor seen jaas dagg bopp moom ma kaaroon a dew yi ñoom dañoo gaaw ci yooyu da dagg sa ndong sàpp la ay jaasi ba ñu ne mi wari boo gas yi damay fay nag mu jeex léegi waa ji Ndate Diouf ne ko man duma tijjil pëlu waxtu wi ak koo dalal ay at muy wax xameetoo kàllaa xam nga ne am na leneen lu xew de muy wax ni pël soppeeku njaati gi mu ne ko billaay wallaay du pël man la Ibrahima Diouf mu ubbi buntu bi mu ubbee buntu bi fekk waa ji mu ngi xes pecc kanam gaa ngi melax mu ngi leer mu recevoir ko ci biir néeg bi Cerno bi mu ne ko man de damaa tawat dal di summi yëre yu tooy yi solaat yeneen yu yëre lekk na fa cere mbuum loolu laa wax du gerte
encore une fois du caaf du tigadege du noflaay cere mbuub la Cheikh Ibrahima Diouf lekk ci bés boobu. Allahu akbar. léegi mu tëdd ci lal bi sangu comme comédien la woon day wax ni ñii rek lu mu def lu nekk dañuy foog ne ci réeroo nit ñi ci la ne mu muri mbàjj gi nii wax Ndate Diouf ak soxna si ndax ñeme ngeen dee keneen new fa ñoom ñett ñoo fa ne Ndate Diouf ak jabaram ak Ibrahima Diouf mu muri mbàjj gi ne ndax ñeme ngeen dee xarit bi na ko Ibou baal li ngay wax waaye baal li ngay wax mu sanguwaat ñu toogaat tuuti mu muri ak mbàjj gi ne dama ne ndax ñeme ngeen dee gars yi ne ko Cerno bi baal li ngay wax mu muuruwaat dañ koo muri après mais moom mënatu doon muri boppam ndax balaa fajar bi xar fi la ruux gi dem mais nag mu ngi tëdd fi mu tëdd nag jëmm jàmm fa comme ni ñuy dee rek la dee xëy na dee yi nii ca biir lay am ñu soppee ko waaye daal tëdd na lu yëngootu dem na di fajar jotee ñu muri Ibu ne yaram Ibu dem na ca waaye léegi nag xibaar ba jóg Ndate Diouf def yi ñuy war yëpp mooy premier soin yi comme ni ko añ ñu waxee nag joxe information waa dëkk bi Ibou Diouf génn na àddina ñu yónnee kër Tamba dëkkam suñ juddoo Ibou génn na àddina waa Siwal jot nañ xibaar ba fa mu bàyyi jabar ja Ibou génn na àddina waaye waa dëkk Koussassas ñu ne gaaw leen gasal ko kër niiw du am ñaari kër gaaw leen gasal ko kër ñu gasal ko kër foofa waa kër Tamba nag ñoom joxe nañ apport nañ ko suul foofu mais yaa mari nee na xelam ne yor ca butéel ba mu jël butéel bi toj ko génnee bataaxel bi mu ne man Ibrahima Diouf maa ngay deey tëgg Koussassas nañ ma suul foofa lii ma lay wax nag 1942 la beneen date boo dégg ni moom la Ibrahima Diouf de c'est pas vrai 1942 waxoon naa la ne la 1902 la judd 32 ñu déclenché ko 42 mu faatu Ibrahima Diouf xam nga ñaata at la judd 40 ans net ummatu dindi fa zéro bi rek 4 yaa fay des mission bi mu doon dox mu ta passé 40 ans mukk billahi wallahi taalahi 40 ans la dund mënu koo passé tax boobu àddina jël leen loolu di ko wax bu leen ko soppi mënu leen koo soppi Ibrahima Diouf 40 ans la dund il est né en 1902 à Kër Tamba fils de Binta Maram Gueye et de Samba Diouf il est mort en 1942. Première rencontre avec Cheikh Ibrahim 1932 à Sokone. loolu muy rakkaati gàmm fukki fan ak benn borset fukki fan ak ñaar ci rakkaati gàmm. butéel bi ñëw na xibaar bi ñëw na ñu ne nañ ko suul fii ñale d'accord ñu denc ci waa ji foofu ci tëgg Koussassas ziyaare bi tey jii la gaa ñaa ngi ca instant yi waaw ay at maa ngoy waaj aw ma chance su dem ca gaa ñaa ngi fa tey tëgg Koussassas fees na dell ak ay gan wax naa waa tëgg Koussassas ne leen yéen hey bu ngeen xamoon jamaa ji bàyyi suul ci dëkk bi su ngeen xamoon teeni pétrole yi bàyyi def ci dëkk bi su ngeen xamoon or bi bàyyi suul fii ci dëkk bi te tôt ou tard lii luy ñëw la tëgg Koussassas cam jamono ngi ñëw bu gudd fan boo fekkee loolu da nga gis muy dëkk bu yéeme tali yi danañ fa egg da nga ko yu baax yi ngay gis ci réew mi yëpp dana fa am waaw mboolem lu baax luy am ci dëkkam diine fii dana am tëgg Koussassas suul nañ ko nag bàyyi ngay dem ca dëkk ya ca wàlla jàdd na nañ leen seet siyaare Ibrahima Diouf keroog waxkat bi mu ne bi bàyyi di dugg ci armée yi dafa okk ay kam bi nii ba nga gis penkam yi ni ñuy feeñ ñaxu ko bam ci kaw jalangoor gi ñëw tiim ko ne waaw wali yàlla moo tëdd fii lu fi waay ñaan lu fi waay ñaan moom dafa yéeme de maa ko tënk foofu ndax li tax mu yéeme ay affaire am dafa doy waar
rab boobu nettali naa ko moom ci garab ga la nekk rek njombentaan la boo xam ne day génn ci pax mi bu digg bëccëgee 2 heures di mat ci bëccëg ci taatu garab gi la rab bi nekk dafay sangoo malaan mu weex ku fa jaar heure boobu dangay njombi ñu ne ko moytul garab gi boobu rab bi sax génn ko ñu ne ko moytul garab bi Ibu waaxu rek uutali garab ga rombut ko dafa uutali garab gi di yéeg jëm ca lëpp ma ca kaw fa la affaire bi génnee Ibu yéeg ci garab gi ba jafandu nii ci lëpp bi yor boppam bi nii ci biir lam gis ca biir lay waxal mu ne gor su rafet si ngeen di daw kii nga xam ne mu ngi xees pecc karawam gaa ngi daanu ci digg gannaawam gi mu ngi sóonu ci lalu xànjaram bi suufu ron lal baa ngi mel ni perkal kii ngeen di daw kii kañ jotewut ak kenn dara danañ xam ne kii du nit mu egg si ca gaal te géej ga fekk fa benn gaal ku fa indi gaal sàmba waxoon naa ko yéeg ci gaal gi di joow boo egg ca ninki nanka ga ca géej gi Banjul ba ninki boobu la wax ne la yeew la woon baraamaa ko jas ba ëkkal ko ci ninki nanka mu ne ninki nanka googu su jëlee boppam bi juutal ko ci biir géej gi bu ne nokkeem yooyu dafay gas ay teen ci biir géej gi waaw mu ne booy jàll biir bintang ba dafay mel ni dal bintang ba place ba mu ne boo jubee fi ninki gi nekk dafay mel ni dal ndox mi dafa naan teg foofa la ninki nank nga nekk mu ne ninki ga ñoowam ngi dafay këppi gaal masalan ay gaal bu xawee jaar noonu ninki gi bu yëngoo rek bu nokkee rek gaal yi dañu këpp Ibu Diouf dem fréquenté ninki nanka rab boo xam ne ku ko gis dee bu la gisee na dee yow nga dem toog ak moom ngeen di composé di wecciyante ay kat waxoon naa la ne la loolu duma ci wax def parce que daa am lu muy niru am na ñoo xam ne lu duñ ko dégg te soo leen ko jottilee musiba ngay def rek billaa wallahi taala mu toog di waxtaan ak ninki nanka muy wax ninki di ko tontu xaw ma làmmeñ la doon waxi xaw ma lan waaye muy wax ak ninki di ko tontu Cheikh Ibrahima Diouf mu ne dem na ci géej gi Banjul bi boo egg fa ci benn gox am na secteur boo xam ne monkey court googu golo lañ ko firee dégg la mais ca monkey court ya fa golo ya dajee am na leneen lu fa xew loo xam ne ndox ay jógee fii ndox jógee fii ndox jógee fii ndox jógee fii ñeenti xibla yëpp croisement fi ndox mi daje nii lay wëndeelu te bu nekk couleuru boppam golo yaa ngi fa kañ monkey court loolu dajul yàlla dafa am lu mu lay wax am nag benn gox ci dexu Gàmbi ñu naan ko monkey court mu ne bara maa ngi fa ceene aw gaay mu ne yooyale gaay dañ daay ñoom gaa ñi dee ci kuf linkaar ya doon weddi suñu bàyyi yow mi ndox sayru da nga jëli golo yaa ca monkey court ñu ceene leen ñu nekk fa mais ci pegg ci monkey court foofu am na leneen luñ fa kaaw Allah akbar leneen luñ fa kaaw ndox ay jógee fii ndox jógee fii ñu daje fi ñu daje ndox mi every time mu ngi wëndeelu ay mbiram da koy yéeme ay mbiram da koy yéeme ay mbiram moom Cheikh Ibrahima Diouf dafa yéeme billahi wallahi taalifkat yi ñi nga dégg ñuy taalif ni ñun ñoxor xob sagara nit ñi di jéem yii ñuy taalif nii wax yi Ibu Diouf la de wax yi ñuy wax nii xam nga dafa am lu xew Ibu Diouf dafa am ay wëy yu bëri yu mu wëy te kenn bindut ko Ibu Diouf daan na taalif te kenn jegewu ko di ko bindal mais am na lu ci xewit ki ko doon bindal saa der soxna bés yàqoo na Ibu Diouf toog na am temps di wëy te amul ku ko bindal ndax dañ yàqoo woon waxoon naa la ne la tax ñu yàqoo xam naa ko mais dafa am yoo xam ne léeg-léeg doo ko nettali la yàqoon diggante ba xam naa ko mun naa koo nettali te buñ dekki woon ñoom ñaar dañ xam ne mbir mi nii la tëddee amul virgule bu ci mën a soppeeku dañ yàqoo nañ ab diir saadeer soxna murit saadix yaa ma xàllal yoon bu duutoon ak capitaine gaal suux yàqoo nañ ay jamono ma ne Ibu Diouf di wéy kenn bindul ko daa mën a bind xanaa mu bindee deneen ba waxtu bind jotee moom bind na waaye jàngul français jàngul arabe
maa la wax lii mbiram lépp karaama la dafa am fu ko bàyyi way yooyu nga xam ne nag sànni na ko ci jaww ji te loolu bee bi moo ko tëbb loolu lu seer la lu foor la du lu ñuy bàyyi mu jàll noonu moo tax bu Baye Diouf taalifee way bu gudd dana am benn bayti Ibou Diouf ci yooyu buy rëcc mu tëbbal ko fa loolu mooy xorom bu way bi maanaam yooyu mu bàyyi mu jàll noonu taalifkat yi jamono fi mu toll nii ci yooyu la ñuy for moom la ñu xoromee seen cin Mame Ndaw bu wéyee dina am yum ci am mu xorom ci na mboolem wéykat yi ci pays bi nag di taalif ku ci taalif mu jaar yoon rek bayti yooyu rëcc dem ci jaww ji dañ cee am benn ba ñaar ba ñett yoo xoromee sa ci bàyyi bi excellent parce que moom lam doon woy duut kuy toog di xalaat comme Baye Diouf naan ni di bind di effacé déedéet moom daf naan bërët rek affaire yi naan tar di sottee waari daat affaire yi dafay ñëw amul coupé léegi bu ne tar affaire yi ñëw mu di ko sotti di ko sotti di ko sotti ba mu jeex rek mu yemale ko fa bàyyi mu ne ci làmmiñu Cheikhu Tidiane la doon waxee danaan toog ba mu yàgg rek mu ne Cheikhu Tidiane nga mbooyen moom Baye Cheikhu Tidiane nga mbooyen Cheikhu Tidiane nga mbooyen looloo tax automatiquement Cheikh Ibrahima Diouf moom dafa ñëw rek samp mbooyen jël mbooyen def ko muy dëkkam kim njëkk a ngoro mboow la sant dégg nga ko boo ko dàq ko waaw kim amat ay doom mboow la sant ma ngay dabu Cheikhu Tidiane moom mbiram lépp Cheikhu Tidiane moo tax kam njëkk a ngoro mënut a nangu du nangu sax mënut a nangu deuxième bi ci mbir yi Cheikh Ibrahima Diouf Cheikhu Tidiane la te Cheikhu Tidiane lay Ahmadam ñaareel waaw deuxième rek deuxième rek lii ay bagage la yoo xam ne nañ ko tënk fii rek ndax mun nañ fee fanaan Cheikh Ibrahima Diouf daal jëmm la joo xam ne damay wax ne Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko def ni mu ko def bàyyi la kenn xamut li mu doon moom Ibou Diouf sax nangu na loolu bu leen éemu ci Ibou Diouf éemu leen ci Barham moo ma sol may wax ni reete ndeysaan piccam mbayam ceeba lay sappee mu ne dootuloo noppi fileeg ba ngay dee yow Ibrahima Diouf ndax tem gis na ninki danka day sap rek day wax rek du noppi mun ta noppi di nu muy noppee dañ laa wax loo soo ko fekkaan ci mbedd Sokone yi ay jamono sa tànk neen lay def waaw bëxañ tubéy gi def ci gerte xaaraan bu bëggoon gerte xaaraan la waaw di yëy rek am na benn jardin bu nekkoon ci Sokone bari na lu mu fa doon fréquenté dégg nga ko fu nekk la doon dem da doon wër moo yéeme ba ne bidiw baa nga fàqee London pays Angleterre nii la ko waxee waxut bidiw baa nga fàqee xay bu de bidiw ba fële la fàqee fële ca Angleterre ca London bidiw baa nga fàqee London ca pays Angleterre yàllaa ngi ñuy wan ne mooy buur te bu ñu wax ji ñu naan waxi kon yi muy wax bi bàyyi nelawee 75 ca Angleterre ca London lañ ne du waxi dof dañ jàppoon ne waa ji benn kon buy taxawaalu la ñii naan day catu baay dana lekk baay kii bu mun a fen la li muy wax ni du dëgg dañ ko ko xoolal lu ne lañ ko wax lu ne lañ ko wax façon xas saaga tuumal lu ne def nañ ko am na kilifa bu mag ci pays bi wallahi dem na ci Cheikh Ibrahim di wax ak moom di ko booleeg Ibou Diouf di ko yàq bàyyi mer lu woo Ibou Diouf da ko uyu si ma waaw ñëwal nga uyu si ma Ibou Diouf départ dem uyu bàyyi ni ko daa dégg naa da ngay oote di nax di ñuy lekk seen alal mu ne ko déedéet ñas ci bayti boobu ci la ko saddee yow Seexu Samaan di bàyyi tarbiyaat ma bakkan du dee bakkan dafay feebar loolu ci bés boobu la ko wax bàyyi woye boobu yàgg année boobu ñuy tabax jumaa ji bàyyi ne ko demal di buub ci suuf si bul bàyyi lu dul maa la baloo ba liggéey ba pare bàyyi oo ko mu ñëw bàyyi wax ko lan ko waxoon mu saddaat bayti ya ci la bàyyi jóg porte-monte ci mbedd lañ koy daaj porte-monte ci biir néeg lañ koy daaj di mu juufa ngi toog biir néeg bàyyi nii waaw du fay gëj sax mun a toog ne bàyyi ne bërëb jóg ci porte-montam bi lonki daraa ji solal ko ne ko boyal naa la demal taxawal fu la neex wéyal waaye damaa bëgg nga wéyal ma maam Astou Diankha nii la demee de parce que jamono jooju maam Astou Diankha génn na àddina
waaw bu nga wéyal ma maam Astu Jànq ci la wéy baabul fayoo da ati exbir nii bàyyee ngeen ji doom kibritul ahmar bi doo maas si di baraham lay dem ba ca biir mu ne maam Roq Njaay maam Ummi Njaay Xadijatu Xiyaam am ngeen kër ca yeeli yii na yéen ñi Cheikh doon gardeloo yaayam ba ngeen toppatoo ko da ngeen dëkkee yeeli yii na woy bu gudd la ba as Mahmoud ma ngi bàyyi tuuti man joxatama encore woy boobu mu ngi fii waaw moom laa la wax ne la mbokki taal bi sax jël nañ ko ba def ko ay clip macha allah boobu rek la bàyyi santaane lii des yëpp Cheikh Ibrahima Diouf géej bi moo koy tëbb muy wax rek waxtu waxam bu jotee rek mu wax noppi bu jotee mu noppi gaaruwaale wut da nga ko waxam ni nag dafa laaj dégg-dégg am na it lu ci xew gis naa ñu ngi koy firee lu nekk ndax baax na fatku boo ko xasee am benn mbir mun na ñëw nga am ci say dégg-dégg parce que am na ku ma ne mu ne bàyyi nee na bu dundaatoon ba firi alquran danañ ko déggaat beneen déggin kon woyu Cheikh Ibrahima Diouf yi waa ji ba muy woy moom am na lu mu ci jublu am na fu mu joxoñ baaromam bi mais yàlla mun na laa may dégg nag nga am ay dégg-dégg yu bëri enrif loolu la de mun naa wax ventilateur wala mamale langage yooyu noonu am fu ñuy fëlee di am seen i dégg-dégg yu bees dégg-dégg yu bees yi da ciy am dégg nga ko nga seet am na ñoo xam ne nag seen bakkan lañ koy teg lañ nekkee la ñuy bugg a protéger la ñuy bugg a jëmmal abbu ay wuy Ibou Diouf firee ko na leen neex ne lii la Ibou Diouf wax or que loolu yaa ko wax yaa am dégg-dégg googu mais Ibou Diouf waxul loolu comme bayti bàyyi yi ñuy jël di ko yàq léegi rek di ko firee na leen neex Oustaz Barham Diop firee ko nii ndax lii la ko bàyyi jàngalee nga teggi prix Oustaz Barham Diop ma indi sa beneen prix ne lii la ci bàyyi jublu te bàyyi lam ca jublu wax na ko Oustaz Barham dégg na ko Pa Amadou Thiam Guinée dégg na ko Seydi Aline dégg na ko kàngam yooyu dégg nañ ko yaa am sa dégg-dégg rek am na boo xam ne it naa ko leeral te tëj mooy gereñ bu mag bi mbóot bu mu àndal bu wàcc néeg bàyyi jas bu rat na mbooleem say doom dégg naa ñu bëri jirim la ñuy wax du jirim yi bu ñu waxul jirim gereñ la wax gereñ waaw woy boobu mooy ilaahu waahidun subhaana rabbiyal a'laa melo béy ba doy na kéemaan waa baabul hadarati kaabal mi jaarama barham yaa de bahrul malaw taxaw ndeysaan mu ne keroog ba ñuy paree dem xëy ba di sukuraat yàlla na nga fa teew jox ñu yoon nen si barham woy bu yéeme la dafa dem ba ca biir mu ne ba mboot ma dënnoo ut si aalam bi nga raafal bi ndey fi soo daan bàyyi yaa ko pes mu dellu xëy bo mu ne ba mboot ma dënnoo ut si aalam bi balaa maa ko galat moo ko ceene dugal néegam ay wax la gereñ mooy manu dafa am benn dënn boo xam ne dafa départ rek nar a raafal bi ndey fi soo daan te bàyyi mooy fardul jaami bu melentaan di dee dam ko tàggoo ay lii xew da koy yëg da nga xam ne dënn bi buy wàcc rek dana def mbir buy wàcc rek dana def ay kaa yu bëri xoolal jalangoor gi sol man toog Souleymane la yàlla mayoon kàttan muy dem ci ngelaw li éléments yi fi nekk yëpp mun na jëflante ñoom fu mu bugg a dem mu dem fa jinne yeeg ñëpp nangul ko mu ne mu sol man toog Souleymane maanaam jël maqaamay Souleymane bi na dem ci jaww ji tikk mano bi wàccee ko biir néegam parce que xam na ne bu wàccee feneen rek dana rey yu bëri bàyyi toll fi mu toll rek bipp ko mu ñëw mano bi wàcc biir néeg bàyyi Medina yëpp dagg ne dënd ba wàcc na néeg bàyyi dee na mano ba wàcc na néeg bàyyi dee na ñu ñëw fekk jalaboor gi naan nii di puuf tëndaku naan dara reyu ma ndax mano dara reyu ma ndax mano waaw bu manoy jaar ba rey bàyyi mano bàyyi ko bu manoy jaar ba rey bàyyi dara reyu ma ndax mano ak poussière bi waaw bàyyi bu mu ne Eliman Niass waxal Ibrahima lu mbóot ma wax bàyyi ba ma tagg baabu xayra ndeysaan bàyyi Eliman mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun lu mbóot ma duggee néeg bàyyi Eliman Niass ne laa ilaaha Eliman Niass waxal nit ñi lu mbóot ma wax bàyyi ba ma tagg baabul xayra maam Eliman su ma xarit la woon dañ naan toog di wax ak lu bëri dama daan wéy Ibou Diouf bi ci xabru bi première fois moo ko njëkkee def avant ñuy nodd rek allahu akbar ma ne ma sel xam nga xabru ba day am ñu fay dem di ut wecc di ut luñ am te ñoom xamee nañu gars yi ma ne ko tey
tey de nee nga ma naa arrêté waaye danaa fi wëy yoon yu bëri doo ma arrêté parce que Cheikh Ibrahima maa loolu suma xol rek am teggin waaye gis nga mag ñi mag ñi jeex nañ ci bàyyi mam Elimane ca suba sax barke Mawlana Cheikh Ibrahima bàyyi may dégg lu du ma fen te ñu ngi nii di wax ak addina bi yaa ngi dégg ca suba sax ñu ngi noddu paa bi toog fi mu toog ñu noddu ba daaneel paa baa ngi toog fi mu toog ba ñuy waajali xam man dagg li ma doon def ñëw nuyu ko loxo baa ngi tooy xep dënn baa ngi tooy xep di jooy góor gu normal ku jeex ci Cheikh Ibrahima jooy ñu julli rek ma jaar noona dem suma yoon ca suba sama ñëwaat ñuy julli bi ñuy noddu man maa dagg li ma doon def ñëw jox ko loxo maam Elimane Niass ne ma doom yow la kan ma ne ko man Pape Diouf lañ may wax boo Baye Diouf gi ñëwagul mu ne ma foo nekk fii ma ne ko maa ngi kër Thierno Alassane Dem mu ne ma sa sikar si neex na dallalal ma ñaanal ma dalal maa Elimane garanti ma ci kanam bàyyi ko ma ñëwaat fa beneen yoon wéy fa mu jooy ma ñëw mu ne ma doom ma ne mu ne ma dangaa bëgg kii di joxoñ bàyyi xamul bàyyi ba léegi jëm bu demee sax moo ko xalaatee damay dangaa bëgg kii mu ne damaa bëgg kii di joxoñ bàyyi dama ni nga buggee kii waaw parce que Seexu Tijaan lii la wax dama ni nga buggee kii mu ne ma sa sikar si ngay sikar ma ne mu ne ma loo bëgg ut ko ci dam ko am moo tax sikaratuma te suma ceeb a ngi tooy dematuma fen maa ngi naan ataaya naan jar lépp a ngi baax ñu ngi di dajale bi addee jox ko dëgg la de te sikar soosa rek la woon de Samsul Maarif bi ay 4 milliards de jël ko barxaama mooy sang dëgg la bàyyi du sang de sang la bàyyi bàyyi sang waaw sang dootoo tilim dëgg la de da ngay set sa mbir lépp ay leer waaw Baye yes mooy zéro faute dëgg la moo rafet waaw sa waa ji moo rafet moo am fit moo am xam-xam moo lewet moo bëgg yónnant moo bëgg Cheikh Tidiane moo am fulla personnalité mooy nandite moo tax Baye ma Abdou Niang moo ko wéy rab sooru aussi fale mu ne ko sam sa sumo si mboolem yu baax yu mag yi bàyyam ci njolox toon ndeysaan Cheikh Ibrahima kenn du moom waaw maam man la suma sëriñ mu ne xalifa gi yàlla bindee bàyyi ba mu ca noppee xam na ko pare mu ko utal ñaareel hey yaa gën a xam ne bàyyi miñ lay dëkkaleen barke Cheikhu Tidiane soo demee ba dugg sa biir néeg di nelaw xam nga ne ñi la doon jiiñ ne ay bàyyi yëpp yow da nga xamal sa bopp balaa ngaa nelaw boo da nga xam ne ñooñu mën a fen lañ waaw su la yàlla mayee sañ-sañ wala ak ndox sa man ndox laa ko jàpp waaw nga taxaw bugg a ñaareel bàyyi ci kaw suuf nga bugg a ñaareel bàyyi ci kaw suuf su nit ñi demee xam nga léeg-léeg ñu defal la table lal ci yu weex tal nga sol sa yu weex ñu lay xelil kaasu meew yu weex ngay naan loolu jay la public bi ñu bës tànk yi ëpp nga wallahi soo ko waxee it ba ñëpp dem ba nga ngegeen aayoo sa ndeyjoor bi ba sa xel mi xalam bàyyi la ngay wax mooy maa waaw na me Allahu akbar maa la caabu ne li ci bàyyi néew ci jaaruwaayam yëpp nag xam fu bàyyi mos a ñaawee dëgg la de kaddu ga daa neex de dafa rafet de nam bindoo dafa yéeme ci ñetti feeñuwaay yëpp nag waaw te sayee nag point final fi mu toll nii li des mooy bëgg ko ak liggéeyal ko nañ leen xëccoo concours bëgg bàyyi man de bëgg maa xam bàyyi naa bëgg bàyyi rek gis nga xam gi da lay yóbbu ci jéem koo diir mbagg ndax da nga gis ne am na loo xam bëgg ko rek barke Cheikhu Tidiane billahi barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen jamono ji li fii mayee dara li yóbbu nit fenn mooy am mbëggeel bu wér ci baay ak futtee ko xidmal point bayti yooyu mokkal leen ko inna lazina qadamoo li naaloo muraadam saadatu gis nga bayti bàyyi ci di darararara te neew ba ci amul njëriñ dañ kennal bàyyi il est seul waaw bàyyi il est unique laaj leen Ibrahima Diouf dana leen wax ne bàyyi
benn jëmm la joo amul ñaar nañ ko bëgg dañ futteeku ñu liggéeyal ko awsa yi naar gànnaar yi li tax ñu raw du dara lu dul bëgg bàyyi futteeku nekkal bàyyi kennal bàyyi man bàyyi oote bi daanaka amul benn njëriñ oote bi amu ko kenn ku ci nekk rek làq sa mbër ci ruq man ma toog naan Mame Malle ko yor ku dul Mame Malle neewoo ci dara loolu waxi picc la bàyyi du Mame Malle rek la defar bàyyi du Thierno rek la defar bàyyi du Maï Rafal rek la defar bàyyi du Serigne Aline rek la defar bàyyi du Ibou Diouf rek la defar moo defar ñëpp te benn defar bi la leen defar da ngay xool Ibou Diouf mayam gu rëy gi rek noonu mu guddee ba ku ne xam na ne kii am nag may waaye may gi li muy rëy ñeme wut a bokk ak Maam Ibra Fall place mu toog Maam Ibra Fall toog non jamais ñeme wu ko Ibrahima Diouf bu déggoon ne Maam Ibra Fall a ngi fii Ibra Fall bu góor si waaye dafa demoon Maam Ibra Fall ñoom dañoo mosat a góor suñ maam Xaadim am na Ibra Fall moo xam ne macha allah bàyyi am na yàlla jox na ko Ibra Fall moo xam ne mu yéeme la moom lay tudd nii masalan Maam Ibra Fall su nekkoon fii Cheikh Ibrahima Diouf jaar nii ñëw ba fii ñu ne ko Ibra Fall la nekk fii dafay teggi dëkk bu Maam Ibra Fall nekk Cheikh Ibrahima Diouf dafa fanaan man na Ibra Fall Maam Ibra Fall benn yoon laa am chance su gis ko diggante kër Naziru ak këram waaye dafa raglu jëmm ju yéeme la daf koy teggi daf koy daw xam nga lan la wax mu ne li tax mu koy daw moom ñun sax dawuñ ko ñun suñ maam la ñun bëgg nañ ko photoom sax moo ko xoolee damay branché Maam Ibra Fall Ibrahima Diouf mu ne buñ toogee jàkkaarloo Maam Ibra Fall dafay naan xaalam bi masalan courant li ngay yëg ngay ñam safara soosu ngay yëg bëgg ko Maam Ibra Fall xoolal da koy def comme di wànq di def gerte la koy def day wàcc du fa bàyyi dara day teggi ñemewu ko bàyyi fu mu toog Maam Ibra Fall ne fa Ibou Diouf du fa xam jotaay boo gis bàyyi mu toog nga gis fa Cheikh Ibrahima Diouf Maam Ibra Fall la fa nekkul mu bëri kattan te xoolal Ibra Fall Ibou Diouf mu ne ko gàncaxam tos la doo jóg ci naax baxaru sam-sam lañ la roose di baaxam ndeysaan Maam Ibra Fall Aliou Rahman mu ne ko alam bu barahama dëkk tàggam su ko yéexee Fall warlu naa nga wutu foofu Baye wax ne Maam Ibra Fall su fekkoon ne man Baye dañ maa bind ci xale Baye toppe yow yaay doon suma sëriñ yow Ibra Fall Ibra Fall di toog ba mu yàgg ci dundam mu ne est-ce que man Ibra Fall ndax maa ngi mat Baye taalibe léegi di tiit di ragal ndax taalibe laa te kooku Baye dem na ba ko fi ootewul dara ne batt ca kursi ne teg kooku nga xam ne dañ ko rokos ba mu koste ba Baye ne bu ma naroon a am sëriñ yaay doon suma sëriñ te Baye nelaw na dem moom mu des fi de waxul dara def di tiit ndax taalibeem bi mu ngi normal am léegi waaye sëñ bi nañ leen utal taalibe waaye nañ xool ci Baba Lamine waaye nañ xool ci sëñ Maay waaye nañ xool ci Hadji Abdoulaye kàngam moomu Cheikh Ahmeda Tidiane xoolal ci njaboot ak Baye nañu rus waaye xoolal ci Seydi Aline Babul Hadarati Baye ne ko yéen taalibe yëpp kii mooy seen sëriñ Baye dem Sëriñ Aline ne pat ne moom jaami Baye la rek Cheikh Omar Touré kàngam moomu nga xam ne wax na ko gisoon Baye mu wàcc sëriñ ak lu toll ni bën bënu puso mu teqale ko moom Cheikh Omar Touré mu ne fax rek gannaaw Baye amul wax dara dem jobbatu ko loolu Baye borom Sinthiou Dange borom Garba borom Kanel Baye dem ceeb lu ne pat ne moom taalibe la kor jànke Mame Malle fekkee lépp ñu may ko may ku yéeme Baye dem Malle ne patt ca piliyaanam boobu ñu takkee sagare Tafsir Madani Jatara mu ma roqi gaaj kàngam yooyu ñu ne noppi nañu rek bàyyi gaaj bàyyi ne su fekkee am naa xol mu ma roqi gaaj mooy suma xol bàyyi dem noppi rek Baye Jatara Baye ne man ak moom doomu guru buñ xar la benn baa nga seedo ca Fuuta benn bi Saalum la moom bu Ibra Baye dem ñu noppi rek amaa bi raw njàccaar yi maa Omar Fati mooy kii gëmm tey gis
Baye dem kooku moom am naa chance fréquente naa ko lu bëri mooy sëriñu Baye Babacar Thiam Baye dem mu ne pat rek waxuñ dara xoolal sëñ Ousmane Ndiaye bu mag bu Baye yëkkatee tànkam teg fi Baye teggee moom fa lay teg te mos ta diir Baye mbagg mosu koo jaay affaire Baye ma Abdou Niang Baye ne moo gën ci sumay goro gën ci sumay xalifa gën ci moom sax avant Baye di dem la dem waaye dafa noppi rek mooy ki nga xam ne bu duggaan biir néeg Baye sax mënul laa wax yëre yi Baye sol ne mel ndeysaan moo tax nga xam ne Baye kàngam la Baye tukki cëpp kon ak kirim bi jottali ko xibaar ba ne ko Baye ma Abdou Niang génn na àddina mu ne dafa toog ruubu Baye ma Abdou Niang di dugg ci biir yére bi mu naan ko Abdou Niang xanaa li nga nekk ci gërëm dëgg moo tax nga ñemee man yi mosoo maa ñëw ñëpp dañuy noppi yow benn wala kaar lii fanaanut sa bopp charia xamoo ci dara yaa mën a xeex xaqiqa lu la neex ngay firi man bu ma neexee sa xoolal su ma neexoon créé ay cellules yu bees tàq yoo xam ne da nga koy créé ci sa dégg-dégg fexe nampal ko sa booy yi soo waxee ñu yuuxu mais li fi Baye indi dafa doy sëkk mbir mi dafa mat ku ci ut looy mottali nag mott ca biti su ma wax ji nañ ko tas bu daj alam bi ootekat yi noppi leen am leen jom wëccee leen Baye bagaasam yi bagaas yi Baye yi garam sax attanu leen ko ci garam ya Baye yéen doon Baye man da ne dañ ciy doon rek gisoo doomi Baye sax Nasiru gis nga nim ni raw Baye mais dafa gàtt yooyu ay zahir la rek man depuis Baye arfan bi arfin san populi être bagaasam yi nag tasaare na ko instant yi xam nga ku ciy ëpple ki ëpp mbëggeel ak ki dàq xidma billahi wallahi taalahi barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen Baye bëggeel ku fës mu sell te baax ngeen futteeku ngeen liggéeyal ko fu ngeen jaar nekk dara yàlla ngeen ko dox amiin yaa rabbi amiin Baye incha allah yàlla nañ mucc amiin yaa rabbi amiin Baye gudd fan amiin yaa rabbi barke Cheikh Ibrahima Diouf yàlla wàcc ci ñun amiin yaa rabbi yàlla nekk di ay taalibe rek amiin yaa rabbi bu ñu ootal leneen ay taalibe amiin barke Cheikh Ahmad Tidiane ngeen ñaanal ma bu ma yàlla mos a xiir ci oote ñaanal leen ma parce que bari na tey ñu oote taalibe yi leen pousse ci oote rek barke Cheikh Ibrahima ndax yow bu fekkee dañ ne yaa doon Baye yaa yor lépp Baye te am na koo ko doon ooteel bari na tey ñuy oote dafa am kuñ doon ooteel dem ko gis nañ ay pexe la ñu ñëw créer seen i pexe bopp waaye nañ bàyyi xel ne am na ñu ñu àndal ñooñu tamit danañ indi seen pexe tôt ou tard loolu day ñëw tey bi li ñu ci leb rek te wax naa ne coowal oote tekk lay caatloo gis nga mbir mi mat na leneen loo ci bugg a créer bés dafay jot loo rend ci sa loxo lay nekk nañ bàyyi oote mi ten bëgg Baye Ibou Diouf de waxut nañ oote Ibou Diouf def na nañ xam Baye nañ bëgg Baye nañ liggéeyal Baye nañ futteeku jeex ci Baye nañ jël suñ dund gi jox ko Baye kon nag maa ngi tënk Maxtaar ñu ngi lay ndokkeel di ndokkeel say mbokk di ndokkeel ñu fi teew ñëpp di ndokkeel waa Kosi di leen wax ne wax dëgg fa yàlla li duuf ci nag xajul ci cin li ah lii daf ñu motiver daf ñuy gën a xiir ci gëstu après ci Ibou Diouf ndax depuis ce matin téléphone yi fu ne lañ may téléphoné dañ bëgg nangam nga defal ñu nangam ci Ibou Diouf ndax tey la ziyaaraam ba lu tax seen xel di ma daj ndax dañ gis ne maa ngi ciy yëngatu léegi loolu daf may motiver dafay tax ma gën a gëstu ci Ibou Diouf dafay tax ma gën a dox ci Ibou Diouf gën a am yu ma xam ci Ibou Diouf da nga wax leen waxuma nag dama ndar képp lépp Ibou Diouf waaye lu ma la ciy nekk li lu wér lay doon man du da nga may wax rek ma jàpp di fararade di nettali déedéet dama koy téye analyser ko xool ko su ma xol bi nangoo ma wéer su ma xol bu nangul ma teg ko yaa ngi dégg sant nañ gërëm nañ su leen neexoon ngeen seet keneen def loo ko am na ñu ma gën a xam Ibou Diouf ñoo xam ne mokkal nañ ay woyam neex baat xam lu ne ci Ibou Diouf man toq laa ci xam rek dégg nga ko waaye lii ngeen def ni aw soññin la te incha allah imam Maxtaar fekk yàlla ngay may wér ak fan nga di ko organiser nay takkusaan Ibou Diouf rek te ñuy teel a tàmbali ndax ñu mun a am temps parce que buñ ne takkusaan